ak naru togas gagné par success dala suñ lay nuyu bu baax dala est ce dund ni la état bi téro tay waaw lolu nak assan ni mu ko waral waaw am baxay senegal rek aha dana ni wax ni assan bi nga xamanté mom yagul sax aha mu jox ma loxom luma aha dina la tuddu drapo tagu ñu sey fan ma dem bu baax dala ci baba kar ñewal fi kon rek pour wax na la ni la mom gassalatu ba dara aha te wa senegal aussi gis na akay buñ ma jox xamna ni ma ngi sen xol ci xamna yaangi ci xol gaay ndax comme ni nga wax ko def lu roy am lu roy te senegal fi dafa am lo xamni dama ko liggey mais dama bay rek sama war mais yakar na ñi di bëre aussi ak yeen tamit ci yeen ñu bay sen war même bu fekke tamit melu comme ni ma koy baye mais yeen yeen ngeen bot ko ngeen dafa lay voilà yeen ngeen dafa lay ci ngeen nek mais li lamb la ko gis ni jeunesse bi mel ci lamb elage bima dugg ci dama jëk ka séré la mais ni que franchement lima gis ci bitim mo ëpp lima gis ci bi waaw mané ko mais organiser lamb mo gën metti organiser football tay ñaare nit ñu bolé la nga bolé won comme équipe du France ko mais pour wax rek ni franchement gatcha nga lamb xawma won ndax ci télé rek tay la mësa ñew lamb waaw mais mën na wax ni lima gis ni franchement gatcha nga lamb ñu li nga xamni tay di ñom ñew organiser lamb Alhaji Papa Dieng Alhaji Papa Dieng ngi tok ak Ela Cheikh am na du ñak loko wara laaj ah du ñak ndax mëni limu def ci sport bi nek meilleur sportif de 50 dernières années nek 10 fois ballon d'or éliminatoire coupe du monde ak coupe d'Afrique mu duggal presque 13 buts ci bir tournoi bi donc je crois qu'il a marqué l'histoire man nak question bi ma koy poser moy dama nek on parle de son retour en équipe nationale on parle aussi de son âge est ce que à son avis fu mu nek avec la préparation bi nga xamni dem na ko au cours de cette année est ce que mën na ñew andal xalé yi dara manam nek sen mak jité len dans n'importe quel domaine nak dans n'importe quelle situation mu jité équipe bi est ce que lolu ñu ci xalam est ce que lolu elage de question le public dans le soxla elage xam nga d'abord football du âge ndax boo xool Ryan Giggs tey di first goal bàyyi woon na first goal bàyyi woon na football karaajo ñu dem ba ci biir ñu jël ko indiwaat ko football du âge xam nga football lan la moom li ngay def di ko wan te aujourd'hui man li ma ku ma tolloon foofu laa tolloon xam nga politique bi lan war bàyyi ci affaire football bi ñi nga xam ne tey di ñoom ñoo ko rànk man football moo ma tax a jóg waa Sénégal loolu la ñu bëgg tey mu ñu leer laa lay wax fii laa ko waxee ci télé bi suñ ma woowaatee ni ma El Hadj dugal ci terrain bi faa woon na woon pare nga pour solaat mayo équipe nationale du Sénégal loolu rek laa am ndax Sénégal moo ma gënal lu ne ndax dépendre sama dëkk moo ma gënal lu ne yaakaar naa ni sol mayo Sénégal di dugg ci terrain ma ngi mel ne tey jii ñu jox ma yére ni ma ak ay Kalashnikov wala leneen ni ma demal géré ndax tey jii yaakaar naa ni ma se représenté Sénégal yëpp su ma dellu see tey lay gën a yées parce que ñaari boor laa leen amee woon ni leen ko won na woon te ñun ñi may xaar ni ñu ne mosa rus jërëjëf elage elage boo gisee estaat bi ni mel dañuy jëli si ci wàllu lamb lamb bu jëkkoon amul na fu mu yegg tey ji nekkoon léegi da ngay fayeku 100 millions da ngay fayeku 80 millions loolu boo koy dégg loo ciy wax yow aduna mooy dox ndax tey jii sama papa bi waxanteel man xam ngeen sama papa yéen a ma gën a xam waaw seetaat naa ko fii fàttali naa léegi mat gendarme njàmbur ñu mën a njàmbur 3-0 deuxième temps mu fexe égaliser ba 3-3 def na ko GA def na ko Jaraaf kat bokkoon na ci footballeur yi dàqoon na football ci Sénégal bokk ci équipe nationale bokk ci équipe nationale ci génération Ndofène Fall Mbaye Fall Léopold Badougay ñoo ñu footballal ñoom Anoun Ndiaye Anoun ñoom Mansour ñoom Mansour ñoom Plus wax nga dëgg ñu ne Aliou Sarr leen góolu lu Luna ndeysaan.